daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam. Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andil leen xéewal gu rëy muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian te day ànd ak cuuraayam ak parfum gaaw lool efficace lool te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg ubbeeku bayre ak kaaraange gu mat sëkk ngir am ci jaaro yi lu jiitu da ngay xam sa tabian maanaam sa nature lan la ba pare ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian maanaam seen nature seen couleur seen bis ak li gën ci ñoom daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi 78 445 04 79 ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax 100% naturel ci wàllu néew kàttan ak ñu tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan ca yàlla noonu la maire bi seen tante bi dajale leen ngir waxtaan ak ñoom ki nga xam ne moom mooy Issa di taaw bi ak moor mi topp ci moom ak ki nga xam ne mooy caat mi di Mama Khadija jamono yooyu Mama Khadija moom dof na complètement moom lay toog di waxtu rek di ree ak di jooy des fois mu jékki-jékki daw ñu dàqee ji ko jàpp ko des fois mu jékki-jékki tàmbalee summi ay yéreem ñu solalaat ko des fois itam dafay jékki-jékki di fecc yàlla xiir ko ci fecc ndeysaan moom daal dof na complètement maire bi nag bi nga xamee ne ñëw na ci saraxu bado bi ba mu jàll mu convoqué leen ngir waxtaan ak ñoom ginnaaw bi nga xamee ne moor sàkk woon na waxtaan ak moom mu ne ko dëgg la seen papa bis bi nga xamee ne ci la wax ak man li mu wax ak man bis boobu ci laa noppee gisante ak moom mënatuma ko woon muñ ndax li ma dégg ëpp na ma doole ëpp na sama xel mënul woon xalaat lu mel noonu ci kaw suuf ba tax na man ci famille bi laa bokk te jàpp naa leen jàpp naa sa papa jàpp naa ne yéen ñëpp ndax yorin wu rafet bi nga xam ne sa papa doon na ma ko yor donte ne wérul woon bi may nekk ak moom yéen itam bëgg ngeen ma bëggoon considérer ma comme seen yaay te man nit rek laa te ci famille bi laa bokk te bëgguma wax dara lu yàq te bëgg naa leen protéger moo tax ma daw sori leen ba jamono changé ma mën a ñëwaat ndax su ma desoon ci dëkk bi rek génnuma dëkk bi kon mën naa mer wala ma tiit wala ma jaxasoo ba wax lu ma warul wax te su boobaa yéen ñëpp da ngeen ci yàqule te bëgguma woon loolu moo tax ma dawoon dem pour kenn bañ ma gis. seen papa nag bis dafa nelaw ba yeewu daanaka wér na cocc dara jotu ko woon bis boobu mel ni daal nekkoon ci moom dañ ko dindi paa bi wér waxam ji leer nañ làmmiñ bi set wicc bis boobu sax yéemu naa ni seen papa doon waxtaanee ak man waaye bis boobu ci la ne dafa bëgg a waxtaan ak man noonu ma toog man ak moom kese ci néeg bi mu tàmbale ma expliquer mu ne ma nag dafa am loo xam ne faaw ma waxtaane ko yow nga dimbale ma ci faaw ma waxtaan ak yow expliquer la lépp loo xam ne dund naa ko man ak sama soxna si faatu ak sunu njaboot li nga xam ne mooy sama démb te moo waral sama toogaay bi nga xam ne lu jege fukki at maa ngi toog ci li nga xam ne moom mooy chaise roulante maanaam wala may soox daanaka fukki at yëpp rek dama feebar li waral loolu yëpp ak jafe-jafe yi nga xam ne njort naa ne dina ñëw sama kaw ci kanam te duma ko seetaan moo tax dinaa obligé waxtaan ak yow wax la lépp ndax jigéen ju baax nga jigéen ju gore nga ku am sutura nga te it ku ma bëgg nga mbëggeel gi doxoon sama diggante ak yow bu njëkk da nga xam ne ñemewoo ko woon a fësal ñemewoo ma ko woon a fësal ndax bi ñu bëggantee yàggul tuuti rek samay waajur may ma soxna bi ñu ma mayee soxna nag mënatoo feeñal sa mbëggeel mënatoo ma koo feeñal waaye dem na ba ñëpp xamoon ne man ak yow bëggante woon nañ waaye samay waajur yi ñoom ñooy tànn ki nga xam ne moom lañ ma bëgg a may ndax ñun ñëpp benn famille bi lañ waaye yow day boo nekkoon sama jabar gëm naa ne tey lii ma doon dund du ma ko dund waaye c'est dommage lii la yàlla dogal jaam day bëgg mais yàlla mooy dogal réccu naa lépp loo xam ne sama passé la mais sama passé damay ragal mu ñëwaat ci kaw sama njaboot man ak sama jabar diw mi nga xam ne dafa faatu
te loolu moo waral itam sama soxna diw bi nga xam ne moo jur sama doom boobu di SK moom itam loolu moo waral mu tàqali kook man ndax moom am na tuuti lu mu yëg ci histoire bi donte ne yëgul lépp waaye daal li ma la mën a wax ba mën la ko wax mooy nga ubbi say nopp fas yéene maa déglu ak xel te bul ma déglu ak xol bul mer bul jooy bul yuuxu bul def dara ma expliqué la lépp nga xam ko su boobaa sama ginnaaw même bu mënul rafet lépp waaye dina am lu ci rafet. mu ne ko jamono yi nga xam ne sama papa moo ngi doon dund ñu nekkoon Saalum jamono yooyu ñoom seen famille Saalum lañ nekkoon seen dëkk moo ngi nekkoon benn dëkk bu nekk ci wetu Nioro ñi nga xam ne ñoo dëkkee Saalum xam nañ ko. mu ne ko laataa suñ famille tàmbalee di ñëw Dakar yow ak sa papa ngeen di ñëw Dakar ñu bari ci famille bi ñuy ñëw Dakar jamono yi ñuy nekk ca dëkk ba fàttaliku nga diw nga xam ne moom moo nekkoon sama magam boobu moo ngi tuddoon Omar. mu ne ko maam Omar moom nga xam ne moo nekkoon sama mag ñun ñaar ñu bokk benn baay dëkkoon ca kër ga. maam Omar nekkoon koo xam ne gis nga ko rek moom dafa teel a sotti dafa nekk koo xam ne moo gënoon a juboo ak sama baay maam Omar moo gënoon nekk xaritam ndax lan ndax maam Omar nee nañ moo ma ëpp jom te moo ma dàqoon jàng ba tax na moo ma gënoon tekki bi may takk jabar ak moom bi ñuy takk jabar benn la ñun ñaar la suñu papa takkalandoo jabar waaye moom dafa jékki-jékki tàmbalee am di réussir di def ci kër gi te kër gu mag la ñu nekkoon sama yaay daanaka loolu naqar boobu bokk na ci li nga xam ne moo ko naqari ba mu génn àdduna ndax maam Omar moomu yaayam dafa gaañu woon te yaayam moo nekkoon aawa kër gi man sama yaay comme ni nga ko xamee rek moo nekkoon ñaareel bi waaye sama papa mi nga xamee ne ñun màgg nañ maam Omar moo gën a nekk xaritam wax ju ñaaw ju ne daf koy wax sama yaay di ko torturer naan ko liggéeyoo fi dara lu baax moo tax sa doom tekkiwul te sama yaay loolu métti woon na ko te man lu ma mënoon maa ngi ko doon def maa ngi doon góorgóorlu ba tax na bi nag bi ñu ma mayee soxna muy sama mbokk sama soxna si nag lépp loo xam ne nekk na ci man ci naqar lu ko raw nekk na ci moom te moom yu bëree bëri ma doon def moomu ci doon dugal ndax ñun dañoo tegoon maam Omar bët lool ba tax na maam Omar bi nga xamee ne nekk nañ di dund bu événement jotee moom day am xaalis indi ci kër gi daanaka lépp moo koy def man damay lijjanti ba sonn mais li may am daanaka man ak sama jabar rek ki lay mën a yem ba tax na sama jabar daan yéey ci sama nopp fu mu toll naan ma sa doom baay bi dafa soxor faw nga jug ci moom kii lii ngeen doon dund sa yaay di ko naqarlu ba faatu li nga ma nettali kon waroo seetaan sa doom baay bi di la gën maanaam daal kañaan ak soxoru doom diggante ay frères yoo xam ne ñoo bokk baay doxoon na sama diggante ak maam Omar moom ba tax na nag bi nga xamee ne suñu papa gaañu na jamono yooyu suñu papa gërëmoon na maam Omar sonnoon ci moom lool bëggoon ko lool bi suñu papa gaañu ma defe ne yëf yi day jeex ba bi ñu ko miraasee ñu ne dañuy jaay kër gi pour ku ne dem maam Omar moo jëndaat kër gi may ko sunu magu papa yemut ci loolu fay bi yëpp daanaka moom lañ jàpp nit ku baax moom la ñuy déglu lu xew moom la ñuy waxal man considéré wuñ ma ci dara loolu nag naqari ma man ak sama jabar ba tax na dañ daan tëju man ak moom di waxtaan ci mbiru maam Omar ak jabaram ndax ñoom ñaar daal gêné woon nañu lool donte nag maam Omar moo ngi doon jéem di dund ak man dund bu rafet di ma jàppale lépp lu baax mu di ma ko defal waaye teewul man mbañeel gu rëy laa ko ëmbaloon te bëgg mu woon dara rek lu dul mu faatu li am ci alal yëpp mu ñàkk ko ba tax na daan naa faral di dem ci ay sëriñ yu bari ngir liggéey ko mais damay gis ne saa bu ma ko liggéeyee rek du jàpp waaye nag benn liggéey laa ko liggéey mu jàpp mooy fexe ba du am doom ndax moom jabar ji mënuñu woon am doom jabar ji saa bu ëmbee rek day avorté waaye yewuma ci loolu bi nga xamee ne nag yàlla dogal na dem na Dakar nag am fa kër dëkk fa di dem di ñëw dëkk bi nit ñi considéré ko man considéré ma ci dara te ñoo bokk benn baay te suñu yaay yëpp te dëkk wala ñu nekkoon di sëy ñu di ma xasee loolu mu métti ma tax na nag ma itam ma ànd ak sama jabar ñëw Dakar loolu moo waral ma ñëw Dakar man ak sama jabar da fekk maam Omar sax waxoon na ma ñëwal Dakar ma wutal la ngay liggéey wutal la foo logé yow ak sa jabar waaye man damaa bañoon ndax dem naa ba benn instant bëggatuma mu defal ma dara ndax nit ñi dañ ma koy jëwee di ma ko xasee waaye man sama propre moyen laa ñëwee Dakar man ak sama jabar luyee bi ñu luyee nag jamono boobu
maa ngi doon dem ci ay sëriñ yu sori. man ak sama jabar ñun ñaar ñoo ngi doon ànd di dem ci ay sëriñ yoo xam ne fu sori lañu nekk. sama jabar ñi nga xam ne xam na leen te am ci expérience noonu la daan waxtaan ak lenn ci ay xaritam ak ñoo xam ne dañ koy xelal noonu ñu bari nag xamuñ woon lan moo ne ci ñun waaye ñun mbañeel ak fiiraange ak añaan ak soxor gu tar mu nekkoon suñu digganteeg sama frère boobu sama doom baay boobu di maam Omar. maam Omar yor na ay bitig yu bari Dakar lu mat ñeenti bitig yoo xam ne ñaari ay quincaillerie la yuy jaay ay matériels yi ñuy tabaxee ak di ko ay matériels yoo xam ne dañ koy tabaxee ak di ko def ci ay kër. yeneen ñaari bitig la yoo xam ne bitig alimentation yu mag la yuy jaay ay ravitaillement yi nit ñi di dundee waaye loolu yëpp teewul maa ngi ko teg bët maa ngi doon bëgg rek mu ñàkk lépp lu mu am maanaam moom ñu egsi ko wala mu torox. ndax ak toroxtaandeem gàcceem man jàpp naa ne mooy sama yëkkatiku mooy sama kawe te mooy li ma gën a bëgg li nga xam ne moo ma dàqal lépp lu ma mën a am sama àdduna. ndeysaan tey doomu aadama moo gàtt xel te suufe ay xalaat noonu laa nekkee woon doon defee noonu ba benn bis lañ ma tegtal benn sëriñu saltige boo xam ne ñu bari ñoo ngi dégg aw turam te bant bu gudd lañ ko doon laale ndax moom benn maire la boo xam ne moo ngi tuddoon maam Kumba. maam Kumba jinne ñu bari dañ koy dàkkantelee jinne ci làkku séeréer maire bi saltige la waaye ay mbokkam sax jugawul ak ñoom dafa dem beru ba ci benn àll bu nekk ci seen wetu dëkk defar fa këram dëkk fa. njabar nag amu ci woon morom maire bi nag du ñëpp lay ñaanal du ñëpp lay liggéeyal moom du la laaj xaalis du la laaj dara waaye ay jinne la yoroon joo xam ne jinne ju soxor la ay deret la lay laaj maanaam dalay sacrifice la lay defloo. noonu nag bi nga xamee ne jéem nañ ba sonn ci sama mag boobu man ak sama jabar ngir moom ak jabaram ñu yàq leen liñ leen def lépp doyul fexe nañ ba xañ leen ñu am doom te ñoo xamuñ ci dara ndax jamono bu nekk rek bu ñu ñëwee ci ñoom dañ leen di siiñ di leen ree ñu leen di wan comme si bëgg nañ leen te fekk mbañeel gu tar moo nekk ci ñun. loolu nga xam ne dund nañ ko ak moom bi ñu demee ba jéem ba sonn mënuñoo fexe ba yàqal ko mënuñu fexe ba alalam mu ñàkk ko ci lañ obligé nag dem ci sëriñu saltige boobu man ak sama jabar ba ñu fa demee bi ñu agsee këram toog nañ fa lu yàgg génn noonu ñañ fa fekkoon dañoo mujjee dem ñun ñu xaar ko ndax ñun dañoo yàkkamti woon. noonu bi maire bi génnee ak melokaanam bu doy waar du màgget sax nag demi jeeg la maanaam jeeg bu ndaw la waaye musul am jëkkër maire bi ñu ko xam ñëpp nee nañ musul xam góor dafa vierge ndax moom wàllu jinne ak yu mel noonu rek moo ko ñor ci yooyu la mus a nekk donte ne seen famille ay saltige lañ ñoo am xam-xam lañ waaye moom da ci koo xam ne ku yéeme la ku yéeme lool waaye soxor gu mu soxor moo tax ay mbokkam beddi ko nangutu la dëkk ak ay mbokkam mu dem ba ci àll ba seen wetu dëkk def fa këram dëkk fa waaye ku mu ñaanal koo xam ne jëflante na ak yow lu mu la wax da nga ko gis waaye yow tamit sarax bu mu la wax ne la da nga ko koy def faaw nga def ko. bi maire bi génnee gis ñu toog man ak sama soxna noonu nag maire bi xool ñu rek daal di muñ daal di ne yéen day ñu am sens ngeen ndax tey jii dama doon tëju ak sama jinne ji te yokk na ma doole ju bari te itam kontaan na ci liggéey bi ma ko doon liggéeyal xam naa ne soxla bu fu nit indi lu mu rëy rëy dana faju waaye ñi fi nekkoon dañoo yàkkamti moo tax ñu dem yéen mën ngeen a jàll si du ma leen recevoir ci biti ci biir laa leen recevoir. bi ñëwee maire bi laaj leen mbokki fan ñu ne ko ñun ñoo ngi jógee Ndakaaru mais nag ay saalum nañu dëkk mais Ndakaaru quartier sàngam suñ famille ñu bari dañ fa am ay kër maanaam suñu famille dafa am suñu maam bu fa dëkkoon ba tax na suñu famille ñu bari côté boobu la ñuy dëkkee ñu bari dafa liggéeyee ba tax na man am naa fa kër man ak sama frère ak lenn ci suñuy mbokk même tantay xale yi nga xam ne mooy nettali histoire bi di ko nettali xale yi nga xam ne paa bi moo ko nettali woon moom sax baayam Saalum la dëkkoon waaye ñoom it dañoo ñëw Ndakaaru cokkoñ boobu ñoom ñëpp benn famille bi la noonu muy nettali nee na maire bi nga xam ne ñoom présenté wu nañu wax ko seen bopp maire bi neen yéen day fi ngeen jógee jaaxle ngeen de mel na ni naqar gu tar ngeen indaale ci seen benn mbokk mu leen sonal te defu leen dara
noonu ñoom ñaar ñu daal di xoolante moom paa bi daal di wax ne man ma daal di xoolante ak sama soxna daal di ree xam ne sunu aajo faju na kii lañ doon wër kii nga ñëw toog rek mu xam li ne ci yow. noonu mère bi ne leen ki leen tax a jóg ba ngeen jógee Ndakaaru ba fii lan la leen def. noonu ma daal di koy tontu ne ko kooku de sama frère la defuma dara de waaye ginnaaw yàlla moom moo tax sama yaay génn àdduna ma daal di koy nettalil liñ dund yëpp. mère bi ne moo ne day mënoon ngaa muñ rek boo muñoon yàlla mën na def yow nga góorgóorlu li nga xam ne am na ko nga am ko. mère bi lu mu wax rek ma ne ko waaw waaye boobu man loolu yëkkatiwuma li ma yëkkati moom mooy li ma bëgg ci sama frère boobu ma am ko fexe ba effacer ko yàq ko jëlee ko fi ba noppi récupérer alalam loolu mooy li ma ñoroon. jamono yooyu dama gumba taxlu añaan fees jàll sama biir xol bu mënumaa dégg kenn mënumaa wax dara lu ma dégg waaye mère bi moom amu ci benn intérêt da doon wax rek li nga xam ne moom la xelam jàpp. noonu mère bi daal di wax ne nag ñëw ngeen de ci waxtu bu baax ndax fekkoon ngeen ma ci jafe-jafe yu métti ndax lu mat ñeenti at a ngi nii sama jinne ji am na lu ko métti lool ci li may liggéey ndax deret moo ko jafe. jël naa deretu mala yu bari rey naa ko fi saraxe ko waaye dereti nit la bëgg te dereti nit moo jafe ndax jamono biñ toll nii ku fi ñëw lu soxlaam rëy boo ko waxee sacrifice deret lu mu ndaw day daw. nit ñu bari dañoo tàmbali di ragal lool waaye amaana yéen li mu bëgg ma am ko ci yéen. jamono bi mère bi waxee loolu maa ngi tiit man ak sama jabar yëpp waaye lu doy waar laa lay expliquer sama jabar dafa nekkoon ko am fit ku ñeme lool moom li mère bi wax gêné wu ko dérangé wu ko moom li nga xam ne moom moo naqari te ma bëgg koo saafara rek moom looloo ko ñor mooy ñu fexe ba effacer sama frère boobu ak jabaram. noonu la ñu daal di wax mère bi ne ko ñun daal yow la ñuy déglu wax nañ la suñu problème te liñ bëgg itam mooy nga fexe ba moom mu faatu alal ji mu yoroon yëpp mu ñàkk ko te nga fexe alal ji ñëwaat ci samay loxo maanaam wërsëg bi mu am nga transfert ko mu ñëw ci man ak sama jabar. mère bi ne leen tigi loolu de lu mën a nekk la ak mën a nekk. beneen mère waxee loolu ñoom ñu daal di tiit ni mën na nekk daal di kontaan nag ñoom ñaar ñëpp ku ne daal di siiñ. mère bi ne leen loolu mën na nekk te liggéey bu yomb la ndax sama jinne ji fi mu toll nii dafa mar dafa xiif te dafa pere ngir dolli dooleem ca deret yi mu soxla te yéen ñii deret yu bare ngi ci yéen. mu ne ko ban façon deret mu ne mooy njaboot doom yu bare ngi ci yéen. noonu la ñu xoolante ñoom ñaar ba mu yàgg ñu daal di sëgg ne ko baax na léegi waxal nan la mbiri demee ak ñaata lañ lay fay. mère bi ne leen man soxlu ma xaalis bañ leen di tegtal wax lañ leen ne leen man duma laal xaalis. ñu ne ko waaw loolu wax nañ ñu ko. mu ne waaw kay léegi sa frère boobu dinaa la jox ay mbir yoo xam ne danga koy yëbbu ba ci moom fexeel ba dugal ko biir këram suul ko fa bàyyi ko fa du yàgg moom dina faatu ak jabaram liñ yoroon ci alal yëpp danañ ko ñàkk waaye su boobaa seen wërsëg dana tourner ñëw ci yéen comme ni ngeen ko bëggee. jamono yooyu maa ngi kontaan sama xol sedd man ak sama jabar ci wax ju neex ji nga xam ne mère bi moo ngi koy wax jëmale ko ci sama mbokk moom ak sama yitte jooju. waaye mère bi mu noppee daal di ne su ma leen defalee loolu ba noppi nag contrat bi ma am ak yéen mooy da ngeen fi ñëw def fi ñetti fan yoo xam ne dama leen defal ay yeneen cangat yi nag seen lépp lu ngeen am ci karaw da ngeen ci dagg wat ci ngeen boole ko ma def ko ci njaq def ci deret yoo xam ne seeni deret lay doon maanaam da ngeen a dagg tuuti ci seen yaram rek ngeen toqal ci ay toq deret ma defar cangati ngeen sangoo ko bu ngeen ko sangoo léegi fay ngeen jinne ji borom lu ngeen amati ci doom rek du ñëw maanaam sa jabar saa bu ëmbee rek ëmb bi day tuuru deret ji day dem ci jinne ji. bu ma waxee loolu ndaw si daal di ne loolu moom du ma d'accord loolu moom d'accord ba loolu ëpp naa def alal ju bari boo ko yoree te yoroo doom ban njëriñ la am. noonu paa bi mi nga xam ne mooy nettali histoire bi di ko nettali jabaram jooju nga xam ne mooy tàntay xale yi te tàntay xale yi di ko nettali waatal xale yi moo ngi wax ne bi nga xamee ne jabaram ji wax na loolu sëriñ bi daal di bañ ne loolu moom du ko nangu nee na moom ci boppam moom paa bi daal di wax sëriñ bi ne ko mère bi ne ko te ngaa xoolaat beneen pexe buñ mën a def waaye lii kat du solution de ndax
ñun ñu ñàkk am doom wala ëmb bu sama jabar ëmb mu tuuru loolu nga def loo xam ne ñu bañ am doom sax moo ko tane. noonu maire bi daal di ne yéen daal yéenay naafeq dëgg yéen li ngeen di bañal seen bopp nii def ngeen ko seen frère bi maanaam def nga ko sa mag bi mu waxee loolu paa bi daal di tiit ne waaw wax nga dëgg de sama mag bi day di maam Omar def naa ko loolu ba moom ak jabaram amatuñu doom. mu ne ko waaw loolu ngeen def ab sëriñ ngeen ko defoon te loolu bi ngeen ko defee antu na léegi nag loolu ngeen di bañal seen bopp ba noppi def ko keneen loolu mënul nekk te xas ngeen ba ñëw fi ba noppi li gën nag mooy ngeen def li nga xam ne moo leen fi tax a ñëw su ko defee lii may def méttiwul ëmb yi nga xam ne moom mooy yàqu du bari ay quelques ëmb rek lay doon après mu jeex bu jeexee nag lu ngeen amaat ci doom yéen a ko moom. noonu la ñu xoolee waxtaan ak seen xel ñoom ñaar noonu doonte métti na ci ñoom ñu daal di gëmm rek daal di nangu bi ñu nangoo fekk nag nangu gi du 100% ay wor ñoo ngi ko dal ci suuf ndax bëgg nañ li maire bi wax mu bañ a am maanaam loolu moom bëgguñu mu am waaye seen soxla daal na faju rek noonu maire bi jox leen li nga xam ne moom leen wax ne da ngeen di dem ngeen suul ko ci kër ga. jamono yooyu ki nga xam ne mooy jabaru paa bi di yaay xale yi moom moo demoon ca kër ga seeti ji mbokkam boobu nga xam ne maanaam wujju peccar goom boobu nga xam ne mooy jabaru maam Omar bi mu demee seeti ji ko maanaam tàggoo ne day dugg ci duus bi sawi jàddu fenn ci kër gi rek daal di gas suul ko fa kenn gisu ko. waaye bi ñu defee loolu ndeysaan ay fan lañ ci teg maam Omar tàmbali feebar yoo xam ne cër yi day commencé di xeeñ di am ay problème di am ay góom fu ne yóbbu ko fa di fa faj. noonu liggéeyatul bitig yi tàmbali di daanu xam nga rek ginne bu bëggee yàq alal da ko yàq noonu la alalam ji daal di yàqoo ba ni maam Omar génne àdduna. jamono boo xamee ne moom paa bi ko def loolu rakkam ji moo ngi ne ci wetam rek di jooy ak di yërëmtalu te fekk moom lépp moo ko def mook jabaram. bi nga xamee ne maam Omar gaañu na ñoom ñaar nag ñu daal di kontaan lool sarax sa nag ñoo doon taxaw lépp ndax moom rakkam la. noonu waa dëkk ba itam ñenn ñi seen xel teyoon na ci faatug maam Omar gi waaye nag xalaatuñu woon ne paa bi moom dana def lu mel noonu ba tax na kenn xamu ko woon. te tante ji nga xam ne moom la ñu ne histoire bi moom xamoon na maam Omar xamoon na paa bi ndax ñoom ñëpp benn famille bi leen ba tax na bi paa bi àggee foofu dafa tiit daal di téye gémmiñ gi paa bi mu koy nettali mu ne ko nag bi ñu saraxalee maam Omar ba pare jabar ji tamit ab diir lañ ci teg moom itam naqar jàpp ko ak misère ba ni mu faatoo. maam Omar amu fi doom amu fi dara daal di ñàkk alalam biñ ko miraasee lenn ñu jox ko mbokk yi lenn ñu jox ma ko waaye alal ji mujj soppaliku ci man ay xéewal ndax ci laa tàmbali nag wërsëg bi di ñëw ci man waaye contrat ba ma sàmmante woon nag maire ba ba ma waxante woon ak maire bi sàmmuma ko man ak sama jabar ndax sama jabar dana maire bi sëriñ la rek yàlla daf koo may te liñ bëggoon defal nañu ko ba pare du ko mën a yàqaat ndax moom jinne ji la wax ne contrat bi nga xam ne waxante na ko ñun suñu ko deful deret ji suñu ñëwul joxe ko pour jinne ji mën a am borom moom ñu mën koo fay borom moom lay indi problème te su boobaa moom it duñu may jàmm te maire bi xamul fu ñu dëkk moom nit la waaye ki nga xam ne moo koy manipuler moom jinne la. loolu nag kon su amee ñun nañu dem wuti ay yeneen sëriñ fekk ñu am xaalis mën a dem ci sëriñ yi ñu jàppale ñu bañ def loo xam ne maire bi du mën a agsi ci ñun su ko defee ñun dinañ mën a am doom ne ci jàmm. noonu paa bi daal di d'accord ne li nga wax dëgg la kon li nga wax nañ ko daal di def cey jabar ju bon paa bi lu ndaw si wax rek mu ànd ci cey te mënoon naa ne ci état bu bon di añaan ak a soxoree mbokkam mi jabar ji génnee ko ci ba mu set waaye jabar ji moo ko ci gën a dooleel ba tax na mbir yi doyoon na waar lool. bi nga xamee ne nag nekk nañ ci loolu maire bi xaar leen ab diir daanaka lu tolloog ñetti at gi gisu leen maire bi nekk ci ay jafe-jafe ndeysaan ba moom itam dañoo xëy suba rek jinneem ji daal di koy jàmbu daal di koy rekki maanaam nangu lépp lu mu ko joxoon ci pouvoir maire saltige bi daanaka daal di dof rek génn nag di wëreelu ci mbedd yi di wër couple boobu nga xam ne mooy paa bi ak maire bi tante bi maanaam paa bi ak maire bi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ca moom mu di leen wër maire bi nag donte ne léegi ànd tuluk sagom waaye am na tuuti xam-xam bu mu am noonu lay defee ay seetam di seet ba xam ne ñoom ñoo ngi ndakaaru xam quartier bi ndëkkee ci ndakaaru maire bi mu ko xamee nag daal di fay ñëw diiraa boobu nag fekk na lu mag juróom-ñaari at jàpp juróom-ñetti at passé na jamono yi nga xamee ne nag maire bi ak paa bi ñoo ngi doon dem ca
paa bi moo ngi doon dem ànd ak jabar ji dem ca sëriñ booba ca meer booba jamono yooyu fekk na amoon nañ seen benn doom bi nga xam ne mooy seen taaw bi di Issa. fekk na boobu Issa moom amoon nañ ko ndax Issa ba ñuy ñëw Dakar dañ ko indaale ba ñuy ñëw Dakar ndax mag ji dafa ñëw ànd ak jabar ji lu yàggul rek moom itam mu dem ànd ak jabar ji Issa moom ca dëkk ba la nekkoon ak ñoom fa lañ ko àndaalee ci kër gi moom mi nga xam ne mooy seen taaw de Issa nga xam ne moom yu bari sax ndeysaan deewu seen magu papaam boobu moo ko doon fàttaliku ndax boobu xale la waaye xamul woon moom itam dara lu xew. noonu meer Kumba Jinne mi nga xam ne mooy meeru saltige ba bi nga xam ne wéri dina wéri di xel am jafe-jafe ak jinneem ja jinne ji jàmb ko ndax dara dem diggante woon ak moom jox ko ndax clients yi dañoo dem gisatu leen noonu la meer bi ñëwee ca koñ ba di leen wër bu jékkee-jékki gis leen fenn ba séen leen rek meer bi day daw rek yuuxu topp leen ñoom bu ñu séenee meer bi xam ne meer bi la dañuy daal di daw rek dugg ci oto wala yu mel noonu kenn du leen gis loolu nag taxoon nañu daan daw meer bi di xool bu ñuy génn di xool ba xam meer bi moom ci koñ bi ak fan la nekkee waaye meer bi nag xamul ñoom ban mbedd lañ dëkkee waaye moo ngi leen di wër ñoom nag loolu dérangé woon na leen tey sonaloon na leen lool fu ñu toog rek dañuy xalaat waaw nan lañ war a def dund nañ ko ab diir boo xam ne am nañ ci ñaari doom maanaam ki nga xam ne mooy Mor juddu na ak Lamine ak ki nga xam ne mooy Badou nga xam ne boobu Mama Khadija seen caat bi juddoogul waaye biñ nekkee ci loolu ba yàlla def ñoom nag ñu sonn ci meer bi harcèlement bi mu leen di harcelé ak topp gi mu leen di topp ba nit ñi seen xel yi commencé ñaaw naan meer bi lan la joteeg ñii kenn xamul lu xew te meer bi am nañ nit ñu ko xàmmee xam ne ab sëriñ la woon bu amoon xam-xam loolu tàmbali woon na leen sonal tàmbali woon def jeexital seen xol ak seen xel noonu nag la jabar ji daal di waxee paa bi ne ko meer bi xam nu ñuy def dañuy fexe mu xam kër gi ñu fexe ba indi ko ci kër gi bu ñëw fi bu ñëwee nañ ko posone wala ñu rey ko suul ko ci kër gi meer bi comme fa mu dëkk dafa sori ci àll te ay mbokkam xamuñu fu mu dëkk te dafa dof di ñu wër te li mu bëgg xam nañ ko li mu bëgg mooy mu gis ñu ba laal dara ci ñun bu ko defee indil ñu jafe-jafe ñun ak suñuy doom te loolu duñ ko nangu nañ fexe ba gis ko ñu fay ay nit ñu reyal ñu ko wala ñu rey ko suul ko ci kër gi waaye bis boobu ñu doon wax loolu maire bi daal di jékki-jékki rek dugg ci kër gi nga xam ne maire bi ci boppam laataa ñoom ñu koy iri moom moo xam kër gi topp leen ba dugg ci kër gi bu mu duggee nag tàmbali naan fay leen ma sama bor jox leen ma li ngeen ma yoreel commencé mel ni ku jëfur noonu paa bi daal di koy meeb naxante ak moom dugal ko ci kër gi daal di koy jox benn néeg jox ko lekk ak naan maire bi ne mais daal di wax maire bi ne ko waaw li nga may laaj dinaa la ko jox mais da ngay def nànk ngay toog ci kër gi ma jéem a naxante ak sama jabar ba jox la li ngay laaj noonu maire bi daal di kontaan maire bi dafa wéradi waaye seytaane moo ko jàpp maanaam nit ku ko xam ne seytaane daf koy utiliser di ko manipuler ndax jinne ji la bëgg delloo ko li mu ko yoreel ngir ñu jubawaat maire bi loolu moo ne ci deretam loolu la bëgg loolu la ko ñor waaye ki nga xam ne moom mooy paa bi ak maire bi daal di wax ne waaw kay liñ bëgg am nañ ko léegi nañ bàyyi ba xale yi dem jàngi ñu des ak moom ci kër gi ñu sàkkal ko pexe noonu lañu ko defee jamono boobu maire baa ngi ëmb Mama Khadija noonu lañu posone ki nga xam ne mooy meeru séeréer bi mu tëddee ba jëfandikoo ñam boobu ñu ko jox ak naan bi bu mu tëddee rek daal di faatu ndeysaan mu nekk lu doy waar moom Kumba Jinne di maam Kumba Jinne noonu la daal di faatoo bi mu faatoo nag ci néegu paa bi ci ginnaaw néeg bi maanaam mag ngi dañ daan am seen kër yi dana am ay ginnaaw néeg yoo xam ne genre toilette lay doon foofu lañ ko jàppoo moom ak jabar ji daal di gas suul ko fa maasale ko ba noppi saw ci def ci ay mbir yoo xam ne dañoo bëgg galaaj gu ne woon ci meer bi toj dañ defee loolu nag seen xel door a dal ñu am jàmm waaye ndeke loolu mooy seen musiba paa bee ngi nettali tantay xale yi neneen loolu mooy musiba bi gën a rëy bi ma def ginnaaw bu ma reyee sama mag ji ak jabaram toroxal ko nangu alalam waaye rey bi ma rey meer boobu nekk na loo xam ne rëy na lool ci man noonu paa bi ay ro nga ñëw ngi génn li muy nettali tàntay xale yi jamono yooyu tàntay xale yi moom dafa job mi jël loxoom taf ko ci gémmiñam ci li paa bi di nettali yépp paa bi waxoon na ko ne ko amoon na benn jabaram boo xam ne fi mu doon liggéey bi mu tàmbalee am xaalis nga xam ne boobu nekkul millionnaire waaye tàmbale woon naa am sutura foofu la xamante woon ak moom bëggante ak moom bi mu koy takk itam da ko takkoon takk suuf maanaam du woon takk suuf sax waaye jabar ji yëgalu ko ndax xam ne jabar ji ni mu pànkee ak ni mu fiiree ak ni mu doyewaar ak banditisme gi ne ci moom ba tax na yëgalu ko woon
waaye bi demee ba jabar ji yëg ko daf ko menacé ndaw si taxoon na sax ndaw si moom bëggoon na ma lool waaye dafa mujjoon ne seen kër dem nañ ba am doom man ak moom doomu góor muy SK waaye ndaw si mënutoon a sëy ndax sama jabar ji ni mu ko doon menacé ak ni mu pànkee woon waaye teewul lu ma waroon ci ndaw si maa ngi ko doon def bi problème yi amee nag nga xam ne rey naa ndaw si suul ko ci kër gi jamono yooyu dafa tombé woon ak un jour mu ñëw fi ndax moom weekend yi nga xam ne bis yi nga xam ne liggéeyu ma ko da daan ñëw di indi ma sama doom bi nga xam ne moo ngi xaw a marché ak ki nga xam ne mooy Mor muy SK moom la ma daan andil su ma indilee SK pour mu setti ma bu ñëwee sama jabar ji du ko may jàmm faaw mu tappaas ko xuloo ba man ak sama jabar dañ ca daan xuloo mooy yaayu xale yi ba un jour bi mu indilee SK nag sama jabar di xuloo ak man ndax moom naan ma nag génn kër gi bu fi ñëwati man ak moom nag xuloo nañ ba mer jamono yooyu moom ndaw si moom dafa teey dafa dal ndeysaan te it ku ma bëggoon la te xam naa ne su ma ko takkoon mu ne ci kër gi ku may sëyal lay doon moom ndaw soosu nga xam ne mooy yaay SK te moom ki nga xam ne mooy Mor moom lay maasel ndax bi may am sama taaw bi laa ko takkoon nëbb ko sama jabar ji ba ma am doom ba yàgg sama jabar door koo xam waaye jour boobu dafa dégg sama jabar di xuloog man xam nga jigéen rek su meree lépp lu ngeen am ci sutura yéen ñaar dina ko wax ci la doon waxee naan yow xam nga mu bu baax ndax man ak yow ñoo defoon dil ba rey capable bi ma am ba bañ a rey sa mag te sama loxo man ak yow ñi ñoo ko rey loolu vidéo am naa ko ba rey sa jabar ci mère bi nag bi mu déggee loolu dafa daal di tiit bi mu demee la daal di woo paa bi daal di koy ñaan baat ne ko mënutul continuer sëy bi ndax dégg na ci ay baatu rey paa bi itam baab na ko ba sonn waxtaan ak moom mère bi ne ko doon sëkk ba noonu la mère bi tàqali ko paa bi daal di koy waccin wu rafet nag looloo tax yaayu SK teel a tas ak paa bi loolu mu déggoon yaay xale yi doon ko wax noonu nag bi nga xamee ne itam suul nañ mère bi ca kër ga itam nekk fa maman Khadija judd na noonu la ñu commencé nag di gis lu leen jaaxal di gis ci ñoom daal ay jafe-jafe yoo xam ne dañuy tëdd di gént ay gént yu leen di tiital ay mbir yu doy waar daan nañ dem ci ay sëriñ yoo xam ne dañuy dem ngir ñu leen di jox ay ñaan waaye jamono yooyu yaayu xale yi moom benn bis dafa demoon ci sëriñ mu jox ko ay ñaan ngir yooyu nga xam ne ñoom ñoo ngi ko tàmbalee gis ci seen kër gi ba mu wàññeekoo ci yoon bi la def accident dal di faatu boobu nag jinne ji tàmbali ne leen jugal nag bi yaay xale yi faatoo ci accident bi mu metti woon lool ci paa bi nekk ak xale yi di sonn ci ñoom di góorgóorlu ci ñoom ba ab diir la paa bi jékki-jékki dugg ci toilette bi doon dem toilette rek fa la daal di daanoo daal di paralysé fa la jëlee woon feebar bi boobu fekk nag Issa mi nga xam ne mooy magu xale yi tàmbale woon naa dëgër Issa tàmbale woon na di liggéey menuisier ginnaaw bi ci la dem dugg ci wàllu napp gi waaye noonu Issa daan jàppale paa bi di jàppale ñi nga xam ne itam ñooy ay rakam ba noonu la ay rakam daal di màggee ndeysaan maman Khadija itam daanaka bi yaayam di gaañu boobu moo ngi nàmp yaayam bi muy dem ci sëriñ bi daf ko bàyyi woon ci kër gi muy nelaw mu nekkoon nag lu doy waar lu triste lool noonu la mère bi nga xam ne mooy tàntay xale yi dawoon yuuxu ca la ko paa bi waxoon lii la ko paa bi waxoon lii la nettali xale yi jour boobu Mor dafa daal di aj loxo yi rek yuuxu rek daanu daal di xëm Issa moom moo ngi toog di jooy di lox ndax Issa moom découvrir na lu bari ci diggante bi tax na moom dina xaw am tuuti maîtrise waaye noonu bi ñu jooyee sotti Mor ndox mu jug di xam ne boobu jabaru Mor ji sax nekk fa woon ñoomi neen ñoo tëju woon ak mère bi di waxtaan ak moom muy waxtaanu privé di waxtaanu famille bi nga xamee lépp dal na ki nga xam ne mooy Mor jug na toog génn na ci xëm googu mu xamoon maanaam ximiliku na Issa itam dal na ne ko Mor góor nga nañu maîtriser suñu tante déglu li muy wax bu baax suñu rakk ji moom ndeysaan xamul ci li ñuy wax dara jamono yi maman moom moo ngi toog di waxtu rek xamul sax ci li ñuy wax dara waaye fekke woon na jotaay boobu noonu seen tante ji li muy wax yëpp moo ngi génne ay rongañ rek waaye léegi dëgër na te maîtriser na histoire bi moo tax faaw mu waxtaan ak moom mu ne leen samay doom xam naa nag affaire yu diis na ci yéen lool waaye lépp lu leen jaaxal te ngeen war ko xam rek incha allah pare naa ngir wax leen ko noonu Issa ak Mor ñoom jaaxle nañ ne ko waaw léegi comprendre nañ ni sunu baay ak sunu yaay daf ñoo tayle woon bi ñu taylee lii fii la mujjee kon lii moo tax Lamine faatu lii moo tax itam maman Khadija dund lii mu dund yëpp lii moo tax sunu rakk yi nga xam ne mooy sunu rakk ju góor ñu amoon ci moom yaakaar di badu moom itam daal di faatu
léegi ñun moom xanaa paa bi ak mère bi daf dañoo jurut lan moo waral ñun bokkuñ ci. noonu mère bi ne dëgg la yow Issa paa bi ak mère bi juruñu la loolu nag magi famille bi ñu bari xamoon nañ ko waaye intéressé wu leen te itam nekkul lu garaaw loo xam ne jar na nëbb yenn nëbb yi waaye nekk na loo xam ne itam lu rafet la woon waaye paa bi ak mère bi juruñu la duñu mère bi du sa yaay paa bi itam du sa papa. noonu Issa daal di jug taxaw ne ko looy wax ni mu ne ko waaw da ngay toog rek nga expliquer la yow sa yaay ak ki nga xam ne mooy mère bii di yaayu xale yi ñoo bokk ndey ak baay te ay seex lañu kon mère bi daanaka sa yaay la sa yaay seexandooru yaayu xale yi la. ñoom ñaar ay jumeaux lañ ay seex lañ yoo xam ne dañoo niroo woon kenn mënu leen woon a xàmmee waaye sa yaay dafa am natt bu ko daloon mooy moom dafa am ku mu bëggoon lool. koo xam ne daf ko bëggoon trop mais mag la woon du woon xale ab jàngalekat la woon professeur la woon sa papa lànkoon ne papaam lànkoon ne du ko may maanaam sa maam bi nga xam ne mu jur sa yaay lànkoon ne du ko may parce que kooku bokkuñu woon waasu maanaam bokkuñu woon xeet comme exemple li am ci diggante géer ak géwal ak ñeeño ak yu mel noonu te sa maam bi nga xam ne moo jur sa yaay dafa rasisoon loolu mu bañoon nag taxoon na sa yaay amoon lu ko naqari lool ba mujj gi sax da doon dem di seeti ji professeur boobu bi papaam yégee loolu daal di koy tëj génnatul papa ji nag tàmbali di menacer professeur bi naan ko bàyyil sama doom xaw ma nag lu dox diggante sa maam boobu ak professeur boobu waaye professeur bi daal ay fan yu néew lañ ci teg mu faatu bi mu gaañoo nag sa yaay mel ni ku dof nag jooy ba tàqali ko sagoom mujj gi sax dafa mujj am dépression maanaam am wér di xel di wëreelu ci mbedd yi mujj gi nag li ñuy gën a dem ndof gi di gën a yokk waaye sa tante bii nga xam ne moo la yoroon te nga yaakaar ne mooy sa yaay te mooy seexandooram bi di yaay xale yi wax dëgg yàlla ku baax la woon ci sa yaay ndax dafa bëggoon sa yaay bu musaana génn dem taxawaalu ji kenn du ko wëri moom moo ko daan wëri andi ko ci kër gi papaam sax daan na ko ci dóor waaye toujours rek da koy andi ci kër gi fat ko di ko sang di ko jox muy lekk di ko toppatoo sonn ci moom lool ba sa yaay dañ ko mujj ëmbal ci mbedd mi xamuñu ku ko ëmbal ndeysaan xam nga rek nit bu amee wér di xel di fanaan ci mbedd yi taxawaalu bi ñu ko ëmbalee nag ki nga xam ne moom mooy sa tante di yaayu xale yi di seexandooram daal di koy jël andi ko ci kër gi nag fat ko nekk ak moom di ko toppatoo jàngeetul dematul fenn fu mu toll sa yaayam bokk ak seen papa di ko xas naan ko yow sa seexandoor bu dof bi yow yaa ci war a topp yaa ci nar a topp ndax kii nga topp nii dafa dëgër bopp lépp moo ko yóbbee boppam jël toor bi yëpp jox ko sa yaay noonu la mbir yi demee woon ba ni sa yaay accouché am doom bi muy accouché di am doom nag xel mi daal dina ñëwaat waaye bi xel mi ñëwaatee dafa laa jëloon boobu fekk nga nekk liir mu may la sa yaay mu may la tàntay xale yi maanaam yaay xale yi nga xam ne moo nekk sa tànta di sa seexandooru yaay daal di ne ko daal di koy wax ne ko jëlal xale bi yow ak sa borom kër nga jox ko sa sant borom kër nga jur ko ci sa biir bi ndax man ak yow benn lañ bàyyee naa la ko moom rek laa am ci àdduna te su ma la ko joxee sama xel dana dal. noonu la sa yaay génn àdduna ki nga xam ne mooy sa tante boobu bokk ak sa yaay ndey ak baay di seexandooram nekk yaay xale yi nga foogoon ne mooy sa yaay daal di lay jël def la comme doom ji mu jur fekk boobu am na borom kër boobu lay door a am borom kër bi sa yaay di gaañ moom ak borom këram wax dëgg yàlla mosuñoo gis wala ñu dégg fenn fuñ la defee lu ñaaw toppatoo nañ la boo feebaree ñu faj la taxaw la def lay seenu taaw sonn ci yow ba niñ ñëwee Dakar ba niñ fi nekkee jëf jooju sa tante boobu jëf ko lu baax ci yow ak jëkkëram jëf ko itam ci sa yaay jooju nga xam ne moo amoon wér di xel jëf ju baax jooju ñu ji ci yow moo tax bi nga màggee faw nga fay leen ko loolu moo tax Issa nga baax nga bëgg say rak di leen taxaw ndax yéen a bokk seen yaayee bokk ndey ak baay waaye teewut nga am taxawaay bu rafet ci ñoom noonu itam nga am taxawaay bu rafet ci doomu paa bi ba ci escamé nga xam ne mooy artiste ba muy xewle gis nga ni nga ko taxawoo ñëpp da nga leen di taxaw ndax loolu mooy li la paa bi ak mère bi ji loolu nga fay ci seeni njaboot ginnaaw boo xamee ne nekkatuñu fi noonu Esca nag daal di comprendre kaawam daal di jooy fi mu toog dafa gaaw jug lëngoo ak Mor lëngoo ak Mama Khadija mu nekkoon lu daw yaram lool ñoom ñëpp ñu daal di jooy mama moom xamut ci mbir yi dara waaye teewul dafa mel ni daf ko yëg ci xolam yëg ko ci yaramam ay rongañam di génn
ndax léeg-léeg mu jooy léeg-léeg bu ree ndax boobu fekk na mama dof na. waaye ki nga xam ne nag moom mooy Mor moom kaawam jaaxal na ko. Mor daal di wax ne waaw léegi tànta man nag lan moo tax man dara jotuma dara jotu sama njaboot sama jabar ak samay doom. tànta ji ne ko loolu rek moo ma jaaxal ci histoire bi lan nga def ak lan moo tax yow dara jotu la ndax yow moom paa bi ak mère bi ñoo la jur wax dëgg seen doom nga loolu moom yow rek yaa ñu ko mën a wax. xëy na yàlla moo ko dogal wala nga am sens wala xëy na ni nga baaxee ak ni nga laabiree ak jàmm ji ne ci yow xëy na jombul nga mus a def lu baax loo xam ne moo la sauvé. bi tànta ji waxee loolu Mor daal di ne wax nga dëgg maa ngi fàttaliku. daal di ne maa ngi fàttaliku ay at ci ginnaaw laataa jafe-jafe yi yëpp di ñëw ba ma nekkee sama atelier di liggéey dafa am benn jamono benn paa bu màgget boo xam ne dafa wéradi woon paa bi comme sama baay ndeysaan dama ko yërëmoon lool. paa bi nag dafa wéradi woon daan ñëw ci marché bi fi may liggéeyee bu ñëwee ay sagar lay sol di lekk ci mbalit yi loolu yëpp maa ko ci jëlee ndax maa jël paa bi di def saa bu feebaree ma yóbbu ko hôpital ñu faj ko ndax ñëpp dañ ma ko bàkkee woon naan ma sa paa bi xamuma woon sax fu muy fanaan fu mu dëkk xaw ma ko ndax dañ ne ma ca sancaani la dëkk waaye bu xëyee fii lay ñëw ci marché bi dafa wéradi saa bu may wàcc léeg-léeg ma jox ko 500 wala 1000 francs pour mu jënd ci reer ndax ci man lay ndékkee ci man lay añsee kaasu ndékkee kaayam dafa nekk ci atelier bi nekki noonu itam ci ñun lay añee ginnaaw bi ko nga xam ne xale yi dañ ko tàmbale woon doon seexlu sax xale yi may liggéeyal damaa mujj wutal ko bool buñ koy may paa bi bëgg ma lool ndax teraanga ak jàmm ji ma koy defal ba tax na sax mag ñi nekkoon ci marché bi daan nañ ma conseiller naan ma yow li ngay def ci góor gi góorgóorlu ci yàlla dana la dimbale ma sonn ci paa bi lool nag paa bi des fois sax mu defaru wala mu yàq ay yéreem dama koy dugal ci biir toppatoor ko dama daan ñëw ay yére sax di ko jox sonn ci moom lool nag fan yii ci ginnaaw la faatu waaye paa bi benn bis bi ma ñëwee bay wàcc daal di ko jox xaalis ne ko maa ngi dem léegi mën ngaa dem ñibbi balaa moo guddi parce que su guddee doo am oto lu lay yóbbu paa bi dafa téye sama loxo paa bi nag daawul wax waxam bariwul woon tuuti rek la daan wax waaye bi mu téye sama loxo xool ma yàgg daal di jooy paa bi ne ma am na safara suy ñëw seen kër noonu bi mu ko waxee waxi dof sax laa jàppoon moom lay wax ma yëngal sama bopp jàpp ne paa bi wérul paa bi ne ma waaye safara si bu ñëwee da nga cee waroon a bokk de waaye doo ci bokk dana la moy safara si su ñëwee dana la moy yow ak sa njaboot ndax jëf ji nga jëf moo kaafara lépp lu tilim lu taxoon ci yow wallaay sama doom foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu loolu moo musal Mor waaye Mor paa bi ak mère bi ñoo ko jur. bu la buur bi yàlla bëggee dang koy xam ndax tooxi doona boo dugg mu génnee la ci àdduna googu ci suñu kanam jaam war la nattu moroomu jaamam. te sax Mor mooy seenub taaw ndax moom la njëkk am ci doom ba ñu ñëwee Ndakaaru ndeysaan noonu la mbiri leeree ci ñoom Mor xam ne nag looloo tax moom ak njabootam ba ci ay doomam kenn amu ci benn jafe-jafe ñëpp nekk ci jàmm te li ko waral mooy jëf jooju nga xam ne moom la jëfoon kon ndekete nit sax dina war a dee àppam jot waaye jëf ju baax wala sarax su mu def mën naa fànq loolu suñu boroom moo màgg te suñu boroom moo bëgg lu rafet kon de lii nekk na leçon bu rëy li nga xam ne Mor dund na ko ak paa boobu ak li mu ko fànqal noonu nag seen tante ji daal leen wax ne leen seen papa nag jour bi muy wax ak man bay jeexal fi mu jeexalee wax ji nga xam ne falaa dawee mooy daf ni dafa am benn saafara soo xam ne saafara soosu wax na ma sëriñ bi nga xam ne moo koy def maanaam ay aaya alxuraan lu ci mel ni ayatu kursi yu ak yaasin ay siru lañ ci liggéey def ko ci ndab lu bees tàq daal di koy sotti ci bàmmeel boobu néew bi dana dem maanaam bu ñu sulee dootu fa gisati néew bi te itam jinne ji dana leen bàyyi ba faw loolu nag paa bi mu koy wax dafa fekkoon mu géntoon ko bokkoon ci la mu géntoon ndax la mu géntoon kenn xamul lan la waaye bi mu yeewoo ci nelaw ci la ma waxee loolu fekk na jamono yooyu paa bi doon na tuub ndax daan naa gis mu wirde astaghfirullah lu bari ci feebar bi sax astaghfirullah rek la doon wirde xam naa ne mujjam gi dafa rëcc woon lool lim defoon loolu nag mooy li nga xam ne moom la ma paa bi wax noonu lañu gaawantoo ñoom ñëpp rek daal di jug dem tegtal yooyu leen mère bi waxoon Issa ànd ak Mor ñu dem ci sëriñ ba def ko bi ñu ñëwee sotti ko ca bàmmeel bi noonu bàmmeel bi daal di jékki-jékki génn callambeer mooy ngelaw yooyu nga xam ne day mel ni lu ron di wër callambeer bu fort ba ñoom dañoo mujj tëj bunt bi dugg ci néeg bi callambeer bi daal di jékki-jékki naaw dem
bi ñu gasee bàmmeel bi gisuñ fa sax lu ñuroog yàq gisuñ fa dara dafa mel ni dara mosu faa nekk waaye ba ñu defee loolu Mama Khadija dafa daanu mel ni kuy nelawam yooyu ba mu ca yeewoo la daal di tane lépp lu nekkoon ci moom daal di wér seen tante ji kontaan lool nag ne leen jëf ji nga xam ne nag moo tax ma ñëw sacrifier ñëw wax ak yéen ci loolu mooy yéen da ngeen xale yu baax ndax da ngeen maa jàppe woon comme seen yaay taxaw ma loolu moo tax ma itam du ma toog di seetaan ngeen di alaku faaw ma ñëw li ma xam ma wax ko ak yéen waaye loolu nekkoon lu doy waar nekkoon leçon bu rëy nekkoon itam lu dawoon yaram lool ndeysaan noonu la ñu woyalee seen dund nag léegi nag famille boobu am nañ jàmm nag ñoo ngi dund gu teey ci loo xam ne amuñu benn diyaale ak digaale jinne wala seytaane wala njabeer wala dara lu leen takkoon ci ay jëfi ñaaw set na wécc lii nekkoon histoire Kumba Jinne njàngale bi lu ko tàmbalee ci épisode 1 bi ba 30 bi lépp épisode bu nekk rek njàngale yu rëy ngi ci biir dañ leen di bàyyi ngeen ubbi seen xel rawatina boroomi xel yi ngir ngeen xellu ci histoire bi keneen ko doon defal di seen mbokk Cheikh El Hadj Ndiaye administrateur bu Sen Production ñuy remercier bu baax di sant bu baax équipe Sen Production bi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba lii yëpp yemb di sant itam bu baax soppe Sen Production yi nga xam ne dañuy jàpp ci liggéey bi bu baax a baax tàyyiwuñu benn yoon ku ci mel ni Soxna Khadija ak Baye Youssou Thioune ak ki nga xam ne mooy Mohamed Mané ak Serigne Paté Diop cuisine ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne tudduñu seen tur ñuy ay téeméer wala ay junne nit yoo xam ne dañuy jàpp ci liggéey bu baax waaye di beral cant ak ngërëm sunu partenaire officiel bi nga xam ne moo sponsorisé série bii nga xam ne moom mooy Kumba Jinne bi doon daw muy Serigne Mourtala Kebe di borom Nasru Mominin ak képp koo xam ne rek jàpp nga ci liggéey bi lii nekkoon histoire Kumba Jinne ñu jox leen dig daje benn histoire ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. bu la nit ki bëggee doom yaay nang koy xam ndax bu musiba di xeeñ mu ne kaay gunge ma fii adduna ngoogu ci suñu kanam jaam waroon na dëkku moroomu jaamam adduna ngoogu ci suñu kanam doom yaay jaam waroon na nattu moroomu jaamam. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production Islam ca kanam.